asalaamaaleykum wa rahmatullah auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk julliti mbokk taalibe yi mbokk yi ñu teewlu ñoo ngi fas yéene indilaat leen suñ jotaay waxtaan yi kenn ci góor yàlla yi ñu naan ko Yunus Emre muy ab waykat di ab suufi derwish nag duñ ko waxee mooy ab majzuub la bu xam ni day wër du miin barab te day jaxasoog ñi nga xam ni ñoo gën a suufe mën nañ wax baadoolo yi ñoom lay jaxasool di leen yee ak a jàngal ak di leen ñaanal ak gindi ci yoonu yàlla waaye du sax ci barab fu mu dem bañ miin ko wala muy bëgg a miin barab bi day tuxu ci yàlla faneen. Yunus Emre ci ñooñ la bokkoon. derwish nag li muy firi baat bi persan la waaye li muy firi ci arab mooy alfaqir te faqir suufi yi yàgg nañ ko tuddee seen bopp muy aji lott aji aajowo jëm ci boromam. bokk na ci moom Yunus Emre ñi gënoon a ràññeeku ci borom xam-xam yi nga xam ni ay waykat lañu woon ci réew Turki. Yunus Emre mi ngi gane àddina ci atum 1238 moo ko yaayam ñoo nekkoon waaye ci biir nekk googu dafa mel ni woon nekkul woon ak kenn, meloon ni ab gan ci biir àddina. moo tax ñu daan ko woowee Yunus al-Gharib mooy Yunus gan gi, ndax dafa meloon ni ba mu gane àdduna ba xàmmee ba ni mu fi jógee mësta miin àdduna. dafa mel ni ab gan daal bu ñu wàcce ci àdduna mënu koo miin benn yoon. da daan doxantu moom Yunus Emre moom dong ci biir tool yi biñ yi ak ci biir àll beeg tóokóor yi di xalam ay xalam yu xóot. waykat ba dafa wax ni saadix dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ci biir xolam te rafetal yéene xolam du dee sikar xolam xalam. mu tekki ni baatin sikar lañ koy amee, yàlla nag xalam lañ koy xamee. kon xalam di lu am solo. Yunus Emre ci noonu la nekkee woon ba mu nekkee ak waajuram ci dëkkam. jamono yooyu nag mu ngi dëppook invasion mongol yi ci Anatolie yi ak xeex bu metti bu doxoon ci diggante turki yi ak mongol yi. ci jamono yooyu nag xiif bu metti daal di daj képp Anatolie gépp. ginnaaw gi la Yunus Emre jóg nag di sàkku ab sëriñ bu ko teg ci yoon ngir mu roy ñi nga xam ne mooy gaaya. nettali nañ ni bam dogoo ci jokk ci ab tarixa dafa dem ci benn riba mooy ab zawiya fu ay fuqara ay fuqara nekk. mu nekkee fa lu dul di bale di buub rek, nekk ay ati at deful lu dul di bale rek, yor ab bale buñ defaree ñax di masa suuf si rek ak a jeex, mel ni kuy wut dara wala di sàkku dara te li mi sàkku nekk ci biir suuf soosu. mel ni ku bëgg a jàng mbir yu kawe yi ci pepp suuf yi nga xam ni moom la daan faxas fu mu toll rek di bale rek. nettal nañ ni ba mu fëggee buntu dénku riba boobu bi doxoon digganteem ak Sakina gi ma loon wër te ubbiluñ ko buntu bi. Yunus dafa làmboowaat mbalaanam bi nga xam ne moom la amee woon. ñetti bëccëg ak ñetti guddi mu toog ci suufu garab gi di xool kan moo koy ubbil ba far mu nelaw. ba mu yeewoo la gis ñu ubbil ko wunt yi yambalang mu daal di xam ni dara desutul lu dul dox rek jëm ci sàkkuteefam. te ba mu duggee lañ ko féetaloo mooy bale ca la nekk ba lim jotee li nga xam ne moo taxoon mu nekk fa. sëriñ yi nga xam ne daje naa ak ñoom
mën nañ ci lim ko ci mel ni Cheikh Tabouk mi nekkoon Ankara mooy capitalu Turquie ci jamono ji, ak ku ñaan Xaaji Baktashi Wali nga xam ni moo ëpp ci lum ko tarbiya. li ràññeet leen Yunus Emre mooy ay xasidaam, xam ni xam-xam bu xóot la ci def ci style bu simple, ba noppi mu way ko ci làmmiñu Turquie muy làmmiñu waa réewam. ndax comme ni ma ko waxee, moom message am ñi gënoon a suufe xam ni amuñu woon ak njàng, ñu doyadal leen woon ci askan wi muy baadoole yi, message am ñooñu la ko adressé woon directement. am na ci benn xasidaam mu ngi wax ni yàllaay ki fi fees ci àddina bi moom rekk a fi fës, doonte kenn ci ñun gisu ko, waaye ku xool ci sa bopp gis ko. Yunus Emre def na benn xasida di soññee benn jullit ñi, waaye mën nañu wax ni jàll na sax jullit ñi waaye insaaniye mooy doomu aadama yi. xasida googu mu ngi naan nañ nekk ànd doon benn xaritoo, yombalal sunu bopp dund àndandoo, nañ bëggante te soppante rey noon, buñ bàyyee àdduna si ak benn noon. kuy laaj lan la Yunus mii di xul, li muy xul mooy nga déglu ko ak sa noppi xol. nañ dund fii dund gu teey te neex, ndax dund fi des kon na baax te neex. moom lim gëmoon mooy àdduna si donte ab diir bu gàtt lañ fi dikk, def li ñuy def daal di delluwaat ci fi nga xam ni fa la dund di saxee, waaye fii mën nañ fee dund dund gu neex ba mel ni àjjana, ci kaw nag ñu àndandoo doon benn, bëggante soppante rey ak noonu suñ diggante, doon ay xarit ngir yàlla. liñ ko defee rek maanaam mën nañoo dund donte diir bu gàtt lay doon, waaye diir boobu dinañ ci am liñ ci bëgg, te mooy texe gu mat sëkk. loolu genn xasida la. amaan na geneen goo xam ne day wax ci xam-xam, diggante ñaari xam-xam yi, mooy xam-xamu riwaaya ak xam-xam gi nga xam ne mooy dëgg-dëgg xam-xam, te mooy xam sa borom te nga jaaree ko ci xam sa bopp. mu ne xam-xam mooy li nga xam mu nekk ci sa bopp, xam-xam xanaa mooy nga xam ràññee sa bopp. doo xamul sa bopp looy doye xam-xam, loo jàppee jàng mooy li nga jàng xam. bul wax ni maa ngi jàng kon xam naa, bul wax ni it maa ngi jëf kon am naa, ndax doo ràññeewul liy dëgg xamoo, ku xamul mënul jëf te yow sax amoo. loolu xasida la ko xam ne def na ko ci wàllu xam-xam, xam ne ñaar yëpp da ko way ci làkku turc. xam ni ñam ko la doon adressé mooy ñi nga xam ni jànguñu woon arabe, jànguñu woon persan, ngir ñaari làkk yooyu ñoo doon làkk yi nga xam ni borom xam-xam dëgg-dëgg ya ca lañ daan bind. waaye moom daa bëggoon fexe ba message am jàll ci ñi nga xam ni mooy ñi nga xam ni ñooy baadoole yi, nga xam ni seen njàng soriwul wala sax amuñu ak njàng. nga xoolee message am ni muy waxee sax ni xam-xam dëgg-dëgg mooy nga xam ràññee sa bopp, ndax du nekk xam-xam mooy xam rek li ci téere yi. kon ñoom ñi nga xam ni jànguñu mënuñoo doon ay borom xam-xam, te moom li mu gëmoon mooy ñëpp ay boromi xam-xam lañ, ci kaw nga mën a liir. te liir mooy liir mbind, waaye liir tamit jëmm, liir ki nga doon, liir li la wër ci gàncax, ci picc, ci li la wër daal environnement bi, te mooy fikr, xalam lépp li nga xam ne wër na la, comme moom nam njëlbeene woon ci doxam jëm ci suñ borom. kon Yunus Emre mu ngi noonu, mu ngi génn àddina ci atum 1321, boobu mu ngi toll ci 83 ans. ñu denc ko ci dëkk bu naan Mihas Lisik ca Eskis Sehir, nekk ci Anatolie, actuellement ñu naan ko Turquie. yàlla nañ suñu borom taas ñu ci barkeem, yokk ay leeram ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu.